ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk comme ni ñu leen koy waxee bu fekkee gan nga ci seen bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi daal di like vidéo bi bu leen fàtte di aimer vidéo yi ñëw nag si révélation yu am solo jëm si nag jamono bi mën nañ ne accident yi bari na lool si réewum Sénégal mu nekk nag lu doy waar te nag loolu si leen di ñëw def jàngat ana lan moo ko waral si chauffeur si la wala lan moo tax daal mbir yi di amee nii muy amee mu nekk nag lu doy waar boo xoolee daal semaine bii li fi ñàkk si ay bakkan ku na lool mu nekk lu doy waar tey jii Koungheul am na beneen accident boo xam ne am na fa ba juróom-ñett si ay doomu aadama daal si ñàkk seen bakkan ginnaaw ndulo télé bi tamit daat nay amaat beneen accident comme ni ñu ko waxee bii nag ma ngi amee si tali bi nga xam ne nag moo nekk Koumpentoum jëm sa diwaanu Koungheul di ab minicar bu daje ak ab bus waral nag juróom-ñett si nit daal si faatu mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool fukki si ay doomu aadama daal si am ay gaañu yu xaw a métti lool ba ñu rawale leen fële sa hôpital bu diwaanu Fatick moo ngi noonu daal si def nag ay jàngat ana lan moo waral daal yi dee accident jamono bi bari lool si réewum Sénégal. sarax yi de baax na waaye man de li ci njëkk mooy xam naa ni moom dawalkat yi moom nañu war a sartoo ak yoon moom dëgg sartoo woon ak noonu waaw lii moom faaw ministre bi jël si ay dogal yu métti sax nag parce que lii moom dafa ëpp tali yi baaxut oto yi baaxut ngeen baal ma chauffeur si yaruwul clients yi lu leen waaye teg ñu tegoo ko loolu du yoon dëgg-dëgg. kon de samedi bii jàll maa ngi doon dem daayira fii oto bi ñu duggoon benn nit moo ci taxaw moo ci ëpp te dafa yàkkamti woon taxaw dañoo daw ba ci yàgg trafic bi takk der yi maanaam ñaari oto benn bi taxaw suñ kanam benn bi taxaw suñ ginnaaw dañoo delloowaat ba ca garage ba ñu wàcce ni ñun ñëpp oto bi moom dem fay nga xam ne lam fay moo ëpp lam yemoon lépp lam fayoo ko ëpp kooku maanaam bu ëllëgee dootu ko defati mukk te daawuñu ko def sax xaw ma tax mu def ko keroog yu mel noonu lañu war di sanctionné nit ñi waaye bul ay jàpp tëjëg yooyu moom réglé wul dara ndax Sénégal te lii dafa xat dina xam ne te lii dafa xat te lii dafa xat lool te yàgg sëfar ci yarawul clients yi li leen waaye teg ñu nangu ko ñoom it dëgg loolu dafa ëpp tamit. wallaay sëfar yi gis nga maanaam. man damay wax rek ne alkaati du bàyyi dóor te gis nga réew mi man li ma gëm ne moo ko mën a dindi ñett yi rek la mooy oto yu màggat yi jëlee leen fi ba nu jeex tàkk gouvernement bi xar ci tànk tubéem jëlee leen fi ba nu jeex tàkk ñaareel ba chauffeur bu ci yorati oto di dawal nga am formation bu wóor ñetteel ba tëli yi dafa xat tëli yi da ngay gis tëli boo xam ne ñaari camion donc wala ñaari bis bu ñu dajee dañuy def ndànk ba jàll ndax xataay da lay leer yow bu doon dëkk boobu nga nekk surtout ay South Africa Afrique du Sud ay Europe yooyu bu doon réew Europe yooyu tëli yi ñuy def voie aller voie retour bu doon dëkk yooyu la benn voie donc lay doon loolu tam lu indi jafe-jafe yi la ñaareel ba ñetteel bi moo nekk nag ñetteel bi bu ma ci mën a teg beneen mooy chauffeur yi da ngay gis ñoo xam ne 24 heures sur 24 dañ koy bëgg a toog ci volant di dawal loolu mënta nekk aw yaram dañ koy noppal bopp cerveau bu sonnee da nga koy dalal am ñoo xam dañuy bëgg a dawal bu di dawal bëccëg loolu tam ci la waaye daal liñ ci war a wax bëri na de xam naa ne daal état bi daal na jël ay matuwaayam mbir yoo xam ne parce que nag responsabilité yëpp moom la parce que li tax wax loolu mooy bu la xasee dénk moom lu baax yow la ñuy laaj lu bon yow la ñuy laaj yàlla doon sutura mais nag Ahmadou sarax yi baax na lool billaay réew mi sëñ bi dafa am lu fi tàbbi si sëñ bi réew mi dafa tàng maanaam da ngay toll jamono yoo xam da ngay taxaw seetlu nga ne waaw lii lan moo koy waral parce que damay gëm ne bu fekkee ne à 100% la ci chauffeur yi wala oto yi sax léegi dina am jamono yoo xam da ngay toog ay diiraay bu yàgg doo ko dégg mais da ngay toll moment boo xam dafay tegloo di tegloo ba nga xam ne yow da ngay mujjutee sa bopp. da ngay la yegg koo xam ne yéen a bokk jikko mu naan la koo yoru jëndoo ko mënoo koo yar te bis bu jafe-jafe ñëwee coono moom xàmmewut ku koy dimbale
ñun nag li feeg ñi ngi suñ jàmm moom dañuy jàpp ne sunu njàmbaar la dañuy fàtte yàlla bis bu jafe-jafe amee ñu dénk ñu jël lépp jébbal ko yàlla lii moo ñu tënk waaye soxna Kumba day gis nga ñaan yi ngay wax lu am solo nit ñi ñoo naqaree dimbale ndax dañu nangu ndimbal gi da cee bari ñoo xam si ne nanguñu ndimbalul yàlla te yàlla amul lenn lu mu fi wàccee lu amul saafara waaye nit ñi si jëm boppam ñoo xaabaabal li feeg ñi ngi seen jàmm lijjantewuñ dara ku ci nekk ci tolof nag moom doo xam ku lay dimbale wala boog ku lay wallu waaw waaye yi ngay wax nii fi mu ne nii ñaan yi yëpp am na solo nit ñi am na ñoo xam si ne dañuy ñaan ba tooy xipp waaye gis nga sëfoor si jëmmi boppam ñooy yàq ñaan yi am na ñoo xam si ne fi mu ne nii bu ñuy dem voyage lu ñu xam nañ ko def da am na ñoo xam si fi mu ne nii bu ñuy dem voyage laa diggante dëkk ak dëkk ab téere la ñuy yor di jàng ba egg te dara warula ko lu bëgg a mucc nga gis na muy demee accident yàgg naa am ngay gis koo xam si ne ab téere ma nga ca ab loxaam waaw wala ay gàllaajam ak yooyu yëpp ngir bëgg a mucc mais sëfoor si ñoo baaxut ñu si bari dañoo baaxut soxor lañ def di tayle seen bopp yow nit kay bu la adduna soofee kay demal rek bàyyi fi nit ñi waaye yow ne da ngay dem yóbbaal nit te la ngay def leer na lii bakkan mën a caawat ndax yenn xel yu rëy yi oto bi baaxut oto yoo xam si ne saway abiyaas la da ngay dawal muy yëngutu léeg-léeg ngelaw lu sax di jaar suufu tànk yeeg yeneen soxna si li fi nekk dafa metti nit ñi li ñuy def xam nañ ko de dañoo lànk waaw dañuy ñaan ba tooy xëpp da ngay gis koo xam ne day ñaan diwu raayu takk dara sëfoor ba ne ko lii ngay def du ànduma ci waaw ci ni muy dawale daal ci ni muy jëfe dañoo soor sëfoor si dañooy rey nit ñi rek dañoo xam ne ñoo yàlla kay wax dëgg yàlla kenn ko ne xam na ak ndogalam waaye nag da ci bari loo xam ne sabablu la sa fi ne di fër mel na ku picc muy naaw picc muy naaw sax xanaa dana jéem a daal ci garab nopp la tuuti gars yi dañuy ñaan ba dugg boo local de yii ngay wax nii am na sëfoor soo xam dañuy ñaan ba noppi dem ba ca biir sa way topp kii bi rek di bës rek di joggi fu ne ñu wëndeelu fa loolu ak dee da ci mën a am sëfoor yi moom ci nit ñi rek lañ sox ko client yu bari tamit danañ dem ba nekk sëfoor waaye client bi am na ci ñoo xam si ne client yoo xam si ne sëfoor si saxaleen di tane ndax ya ca nekkum daa bari lool ndax am na client yoo xam si ne loo daw xeeb nañ ko damaa yàkkamte bu ko defee nag sëfoor moom bu dee ku mel ne man mii sawaay bopp bi dara nekku ci day bëgg waa góor di góor yu ba dal ci mbir bu ko defee nag client moom bu muccee fi mu ne nii sëfoor ba des ca day mel ne du ca dara ak nekk ci kanam di waxtaan ak sëfoor beeg di reel yi yow ku yor koo xam si ne maam daanaka fi mu taxawaay malaaka la fa taxawee nga naan da ngay waxtaan ak moom ba sag ruu dem lu ko jar ci adduna bi oto yi moom li nga wax moo ci nekk oto yu màggat yi lañ war a ba yóbbu ko feeraay waruñoo daw ci waruñoo roñ ngooñ waruñoo roñ sëb waaw mais nit ñi ñoom it kenn du ñoom lu yomb jafe lu yomb rek jafe ba mu dina nee na lu la yomb rek dana la jafe te moom moo ko ndax lu yomb googu ngay xool fi mu ne nii ba indi ca tënk-tënk wala ay mbir fekk la ci sëfoor si dañuy def waaye client yi ñoom it kenn du ñoom am na client yoo xam sëñ bi ñoom ñoo rawi seko dañuy nekk na xogg ci kanam di waxtaan ak sëfoor moom it kenn ko ne da ko jox sa morom ba mbir ñëw li ci nekk daa bëri am sëfoor yoo xam ne client yi dañoo yàkkamti dawoo dara fekk moom ndeysaanam day pourtant sëfoor bu baax la bëgg di daw ci yere ki teggin bëgg a mucc rek sa client yi duñ ko may jàmm da ngaa yéex da ngaa nanga yéexal te egg fa nga jëm gaaw moom gaaw a dee rek waaw suuf si moom sëñ bi noo mën a mel moom defe naa ne bu dee julli nga daan na ca suul moom waaw moom na yàpp yi daggatoo ci saar waaye dara ca ngay mujj rek ifi sa dafa metti wala na si nit ñi dee sëñ bi daa metti waaw client yi lu ci bari ñoom la waaw waaye sëfoor boo ci bàyyeeg sagoom ni dëgg-dëgg en général mën naa bañ a am yi tënk-tënk waaye dañ naan dañoo yàkkam dañoo war a dem dëj baag nangam fekk yow am na nu muy demee yow yàkkale la ñuy bokk ñaanal nañ doxal rek lu waaye def sa bopp